jërë ngeen jëf ministre de la république yu ci bari àllarbay tey jii ci la ñuy gëj a toog ak président de la république ci ndajem conseil des ministres l'observateur mi ngi ñuy xamal ci xëtam mu njëkk ne salle Bruno Diatta ba ca palais de la république tey lay daloo conseil des ministres bu mujj ci gouvernement bu Macky Sall bi mandaam di jeex tey la Macky Sall di tàggatoo ak i ministre am Moustapha Guirassy Modou Diagne Fada Aliou Sow ba ci Serigne Mbacké Ndiaye ñoom ñëpp bokk ci ñu mës a dund bés bu mel ne bésub tey bi ci nguurug Abdoulaye Wade ba nguur gay jeex ñoo ngi nettali ci l'observateur bés boobee ak nañu ko dundee woon L'Obs tegal ñu ci ne Macky Sall ne woon na ministre am yëpp nañu ko préparer le dossier yi ngir passation de service am na ci ministre yu génnoon réew mi ngir nuppalu ci waaye bi président joxee ndigal la ci la ñu ñibbisi ngir préparer koy dossier am président Macky Sall ak li nekk cim xelam jamono ji journal Libération mi ngi ñu koy wax ba wax ñu ne du ci àllarbay tey ji ci la gouvernement bi di démissionné ki jiite woon gouvernement bi di Mahammed Boun Abdallah Dionne mi ngi ci Sud Quotidien journal bi bind ne Dionne matal na kenkanam maanaam juróomi at yi mu yore woon mbir yi di ko doxal 2000 ak léegi moom Boun Abdallah Dionne mooy premier ministre bi gën a yàgg ci postam ba Sénégal ak léegi mooy ñetteelu premier ministre bi gën a yàgg primature topp ci ginnaaw Abdou Diouf mi doon premier ministre fukki at ak Habib Thiam mi ko doon juróom-ñaari at moom Boun Abdallah Dionne juróomi at la doon premier ministre de la justice Ismaïla Madior Fall réew mi quotidien nee nañu faxasu na ba set wecc ci li ko ñooñu Khalifa Sall yi di waxal ndax gaa yi Khalifa Sall yi nee nañu li tax léegi dem seeti Khalifa Ababacar Sall ca kaso bu Rebeuss ngir wisit yombatul loolee ci ministre de la justice garde des Sceaux Ismaïla Madior Fall ci la jóge waaye loolee ministre bi weddi na ko ba noppi jël yëf yi wékku ko juge du siège Le Quotidien nañu Ismaïla Madior Fall nee na gaa yi Khalifa Ababacar Sall yi koy waxal loolee yàqaleen tax a jóg ñu jóge ci mbir moomee dal ci leneen Bamba Fall fekki na Tanor Dieng Le Quotidien moo bind loolee ci xëtamu njëkk maire bu Médina di Bamba Fall ni ñu ci yéenekaay bi gisee na ak secrétaire général bu parti socialiste di Ousmane Tanor Dieng moom Bamba Fall mi ngi ci biir parti socialiste colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak Bougane Gueye Dany ñoo ngi jiita ngaas lu rëy ci wàllu yoon ubbil enquête yéenekaay benn milliard la colonel Ndaw di laaj Bougane Gueye Dany ndax nee na Bougane Gueye Dany da koo plagiat ba nuppi tudd ko ci lu jaaduwul enquête yéenekaay nañu Bougane Gueye Dany moo porté woon plainte colonel Abdoulaye Ndaw li mu ko doon toppe moo di nee na colonel bi da koo sosal ginnaaw ay yoon yu ñu ko dàq démb la ñu ko mujjuwaate juróom-ñeenti fan ci weeru avril ci la ñuy xam lu tribunal dogal ci diggante colonel Abdoulaye Aziz Ndaw ak Bougane Gueye Dany moom Bougane Gueye Dany waa këram di journal La Tribune xëy nañu xibaar bu tiis ca doy waar genn gaal moo këpp ca Matam ñetti nit faatu ca ñaar fukk yeneen réer ci biir ndox mi ñi ci faatu journal bi nee nañu ay xale lañu te bu ci yàlla deful jàmm bilan bi mën naa gën a yokk l'observateur nañu jëyee ji mi ngi amee ci dëkk bu ñu naan Doolol nekk ca Matam bi gaal gi këppoo ñett ñoo ca faatu ñaar fukk ak juróom-ñaar mucc ca Gànnaar mu di ca Mauritanie fa lañ doon dem ci xewu diine wu fa amoon leneen lu ca am l'observateur nañu moo di waa ji doon dawal gaal gi moom police bu Mauritanie teg na ko loxo seeni yoxoog seeni gët ci Vox Populi beneen xibaar nga fa bu yéeme yéenekaay bi nee nañu ginnaaw marché Petersen bi lakk bu yàggul marché central bu Tambacounda lakk na démb 10h30 ci guddi ba minuit marché Tambacounda ba da doon lakk Sadio Mané lakkati na caaxi yéenekaay yëpp xëyee gonek Bambali gi xëy ci match amical bi Sénégal doon football ak Mali démb la Sénégal nañu ca stade Léopold Sédar Senghor la woon waa Mali ñoo njëkk a dugal gaynde yi fekk leen fa suqi leen ak ñaari bii Sadio Mané moo égalisé Moussa Konaté ñëw doggali leen record yéene kay nañu footballkat yi Mali yooyee ñuy woowee les Aigles gaynde Sénégal yi dañu leen a renversé démb defal leen affaire les Échos nañu budul woon ak Sadio Mané lambay ñaaw ne bi max bi tàmbali ci banc bi la toogoon ñu dugal Sénégal benn bal Sadio Mané bi mu duggee ci juróomi minute la sensé max bi taal ba noppi joxe ñu taal foofa tàkk jëppét Cheikh Ndoye bokk ci gaynde Sénégal yi nii ci journal les Échos na ko ñëpp nangu star bu équipe nationale bu Sénégal Sadio Mané la tudd